di leen manipuler comme il veut xamu leen nag li xew te yéen a ngi dugal seeni ay parents ci loo xamante ni bu suba di ngeen dugg ci mbir moo xamante ni suba di ngeen lor seeni ay waajur suba di ngeen lor seen ay waajur parce que bi may am place bi yéen ñëpp yéen a ngi nekk ci école yi di jàng bi ma koy am dugg leen université qu'est-ce que ça a à voir avec l'université lan la place bi jotee ak université. Pauvres étudiants qui sont tout le temps là di dessin ay affaires di wax di dugg ci loo xamante ni maîtriser wu à chaque fois c'est comme ça c'est Pierre Goudiaby qui est là pour c'est parce que il est faible d'esprit tekkiwul dara ak barki démb femme yi la nekk à côté quand bu ma leen waxee dëgg dañu déplacé wu dem beru parce que xam nañ ni ci lii ñu leen dugal du dëgg du yoon xam nañ ni lii ñu leen dugal du dëgg du yoon bés bu yàlla sàkk ñu may indil ay problème bés bu yàlla sàkk ñu may indil ay problème nii la ñu dëkkee ak man fukki at la ñu dëkk ak man te ñii nga fiy gis amul kenn ku fi dëkk ci koñ bi amul kenn ku fi dëkk ci quartier bi lii lay dundee bés bu yàlla sàkk voilà. KFC est là li ngeen di gis muy Shell Vivo Énergie moom kër gi Daouda Faye ancien ministre moo fi dëkk ñu jël place bi loué ko KFC du fait que seen concurrent la ñu ne naa fi jóge parce que arrangé tuma leen place bi arrangé wu leen moo tax ñu ne naa fi jóge ils ont que 19 parkings ci seen place fële ngeen di gis au fond c'est les tailleurs de pierre qui sont là-bas kenn waxu leen jóge leen fi kenn bindu leen ne leen jóge leen fi ils sont à l'aise ils sont partout voilà. Ils sont là au nombre de peut-être une cinquantaine pour faire ça. Voilà, je suis en direct. Maintenant, c'est plus le problème de Atepa ak Abindour ak Papangom. Ils ont activé encore une fois des étudiants, activé des tailleurs de pierre qui sont là
en train de vouloir faire du boucan qui sous ma place. Je veux que tout Sénégal regarde ça. À chaque fois, depuis 10 ans, je suis en train de vivre ça. J'ai rien fait. Boo xamante ni dérangé naa fi kenn sama place laa nekk ba léegi jegewuma leen. Donc ils sont là en train de faire du n'importe quoi. Voilà. Voilà, c'est ça les tailleurs de pierre. Ils sont en train de fuir parce que j'ai appelé la police qui est là-bas. Ils sont en train de fuir. On va faire le message. Vous pouvez fumer, mais sachez donc illégalement dans ce pays, jamais, ma chère, à nous de voir. De Pierre Goudiaby Atepa qui donne aux gens là 10 000, 20 000 francs. Des gens qui n'ont même pas d'éthique, qui viennent ici tous les jours pour yak place Djambour. Bés bu Yàlla sàkk, ils sont en train d'université. À chaque fois, c'est du n'importe quoi. Parce qu'ils ont donné 10 000, 20 000 francs des pauvres gens comme ça. Jox leen 10 000 francs, 20 000 francs pour qu'ils viennent m'attaquer. La place est là. Place bi yëpp mu ngi nii may jaar fii di jox dara suma gardien ñu ñëw bëgg attaquer place bi comme vous ma nekk yaay comme vous et je sais que am naa doom bu la mag je sais que mun naa la jur ñu jël leen di leen embarquer ci des histoires yoo xamante ne xamu leen ko bi may am place bi vous étiez au lycée ça fait 10 ans vous n'êtes pas au courant de ce qui se passe ñu jël leen di leen manipuler comme il veut xamu leen nag li xew te yéen a ngi dugal seeni ay parents ci loo xamante ni bu suba di ngeen dugg ci mbir moo xamante ni suba di ngeen lor seeni ay waajur parce que bi may am place bi yéen ñëpp yéen a ngi nekk ci école yi di jàng bi ma koy am dugg leen université qu'est-ce que ça a à voir avec l'université lan la place bi jotee ak université. C'est des pauvres étudiants qui sont tout le temps là di def seen ay affaires di wax di dugg ci loo xamante ni maîtriser wu à chaque fois c'est comme ça c'est Pierre Goudiaby qui est là pour c'est parce que il est faible d'esprit tekkiwul dara ak bërki démb femme yi la nekk à côté quand du ma leen waxee dëgg dañu déplacé wu dem beru parce que xam nañ ni ci lii ñu leen dugal du dëgg du yoon xam nañ ni lii ñu leen dugal du dëgg du yoon bés bu Yàlla sàkk ñu may indil ay problème bés bu Yàlla sàkk ñu may indil ay problème nii la ñu dëkkee ak man fukki at la ñu dëkk ak man te ñii nga fiy gis amul kenn ku fi dëkk ci koñ bi amul kenn ku fi dëkk ci quartier bi lii lay dundee bés bu Yàlla sàkk voilà.
depuis fukki at maa ngi fii ci place bi KFC est là lii ngeen di gis muy Shell Vivo Énergie moom kër gi Daouda Faye ancien ministre moo fi dëkk ñu jël place bi loué ko KFC du fait que seen concurrent la ñu ne naa fi jóge parce que arrangé tuma leen place bi arrangé wu leen moo tax ñu ne naa fi jóge ils ont que 19 parkings ci seen place fële ngeen di gis au fond c'est les tailleurs de pierre qui sont là-bas kenn waxu leen jóge leen fi kenn bindu leen ne leen jóge leen fi ils sont à l'aise ils sont partis